abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Assemblée nationale de proposition de loi bi de décret bi mu jël la c'est lui qui a créé le problème kon mënul ni dafay créer la stabilité c'est son décret qui a créé l'instabilité moo waral vendredi li fi am yépp moo waral manifestation samedi bi moo waral débat bi nii moo waral ñu jaaxle nii. Mais comment se fait-il qu'à quelques encablures des élections pour un pays démocratique mais ñu nekk di xalaat naka la ñuy def ba dem ci ay élections alors que il suffit d'un décret. D'un simple décret pour lépp nekkaat à sa place. lépp mën a jaaraat yoon. Quand même Sénégal war na Macky Sall warul teg Sénégal ci conditions yi léegi nag li muy daw dafa leer ci man tellement Macky Sall yow duma la wax lu muy daw. Macky Sall ma dee la ko ci kaw wala ci suuf. waaw dee ñu ko ni ñun ñii rek a dégg kenn ngeen Macky Sall en fait ne veut pas faire de passation de service avec l'opposition. Ah oui. Le 2 avril. Imagine le 2 avril mu war a takkal raay yi Diomaye Faye. Diomaye ni jot. waaw mais moom li mu def dafa bëri de léegi loolu ses prédécesseurs l'ont fait avec des gens yoo xam ne dañu yàgg ensemble xam nga Abdou Diouf ak Ablaye Wade yàgg nañu jaar nañu fu nekk toujours ils se retrouvaient dañu doon juboo gis nga civilité bi ko Ablaye Wade ji ba muy dem jox ko avion commandement bi nommé ko francophonie et tout ça Macky Sall ak Ablaye Wade c'était moins courtois mais c'était protocolaire mais bu dee Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye par exemple la cérémonie ne va pas être protocolaire parce que xam nga président buy génn dafa war a def déclaration de patrimoine xam nga 2019 bi ñu ko falee dafa waroon defaat déclaration de patrimoine moom muy am problème ba mu njëkkee def déclaration de patrimoine 2012 ni Ablaye Wade moo ko may 8 milliards yi Ablaye Wade ni ko c'est pas vrai te waxeewu ko noonu sax damay ormal rek comprendre nga loolu déjà dossier la parce que boobu il était pas président de la République 8 milliards yooyu buñ ko ciy topp duñ ko ci topp avec un privilège de juridiction wala haute trahison il était pas président de la République donc léegi en 2019 il n'a pas pu faire une déclaration de patrimoine même Abdoul Mbaye moo ko relevé ci opposition bi yëpp parce que pour que son serment soit valable il faut qu'il soit assorti ou précédé même d'une déclaration de patrimoine donc son serment de 2019 n'est même pas valable mais buy génn mais dañ koy tënk mu def déclaration de patrimoine ça c'est un problème pour lui ñaareel bi on peut lui dire monsieur le président merci de vous mettre à la disposition de l'État à toute fin utile xam nga ñu escorter ko Mermoz mu toog ñu fatt bunt bi jëm camp ba mu toog bàyyi ko ba mu nekk à notre disposition daal loolu wóorul de li gën a wóor ci moom ba la deux bu ñàngee ba ñàng président assemblée nationale ñëw xam nga buy def passation moom ak Mamadou Mame Diop boobu méttiwul Amadou Mame Diop boobu méttiwul kooku surgaam la boobu day protocolaire du wex xam nga léegi bu mënee am mieux nag mu jël loolu aussi préoccupation la ak crainte parce que quoi qu'on dise Pastef dafa opter pour la reddition des comptes pour des principes rigides pour la souveraineté pour la rupture te ñoom mënoo leen taqal ci gestion antérieure donc ñoom ils ont les coudées assez franches pour exercer yoon ci qui que ce soit parce que ñoom amoo loo leen mën a toppee mais PS ak PDS ils se tenaient par la barbichette CREI moo la koy woon parce qu'on a pu poursuivre personne autre que Karim parce que ñeneen ñi nekk ci liste bi yëpp ñoom Macky ñoo bokk ay lu xóor ay njombe parce que Madické Niang moo ci nekkoon Omar Sarr Samuel Sarr Ousmane Ngom Baldé Samuel Sarr fut ministre de l'énergie Baldé fut ministre des mines Madické fut ministre des mines Ousmane Ngom fut ministre des mines donc ñooñu ñëpp mais Macky Sall moo leen njëkk a nekk ministre des mines ñoom xamante nañu mënuñu jàppante
ministre des mines ku ko fi mës a nekk Macky Sall mënu laa jàpp parce que ñoom ñoo bokk seen am na benn concession bu tudd Euromine Joint Venture Group loxo Balde mu ngi ci loxo Macky Sall mu ngi ci loxo Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ci seen loxo ñoom ñëpp mu ngi ci kon foofu li tax ñu éjecté procureur Aliou Ndao en plein procès mais ñoom ñoo ko xam loolu fekku ci nag waa Pastef nga xam ni mën nga leen reprocher ay gestion antérieure ñooñu dañuy am les coups de franche les mains libres pour teg affaire yi ci yoon mais ñoom loolu ñemewuñ ko actuellement Macky Sall est en train de négocier pour lui et pour sa famille toute proche ñi ci des lijjantiwu leen déggoo Aliou Sall di yuux moom lijjantiwu leen de moom boppam lay lijjanti fi mu nekk nii donc bu fekkee ni am na porte de sortie ak Ousmane Sonko c'est tant mieux mais sinon dafay ngoy te bu ngoyee stabilité boobu muy wax il va le remettre en cause parce que bu fekkee ni dafa nar a confisquer pouvoir bi man dinaa bokk ci ñi koy njëkk a bañ sama deret nanguwul loolu yow pouvoir bi ñun c'est le peuple qui décide yow nga ni peuple bi du dem élection ngay jéem a voter ay projet de loi pour ñu prolonger sa mandat ba 2025 parce que décembre 2024 mooy 2025 rek te kooku premier temps la quand on met une disposition le président en exercice reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur mais loolu mooy lan l'installation de son successeur ça dépend de quoi ça dépend de ton décret yow yaay convoqué corps électoral bi pour élection am léegi ñuy bind tu restes en place jusqu'à l'installation de ton successeur loolu kenn du ko jox Macky Sall parce que gis nga ni mu def aj suñu élection yi léegi kan la ñuy installé léegi day jàll 2 avril bu jëlul décret suba day jàll 2 avril mais loolu bu ñu ko naree def nag du ay wax moo koy faj non jëf moo koy faj rapport de force pression populaire permanente ba ñu delloo ñu lu ñu moom mais moom est-ce que mën nañ ko mais pourquoi il veut nous installer dans cette tourmente là est-ce que moom mën nañ ko reprocher crime de haute trahison parce que si paraît que le président de la République loolu rek lañ ko mën a toppee en fait si lan ci lan exactement non du mais Macky Sall mën nañ ko toppee pour leneen lu dul haute trahison parce que nee naa la 8 milliards yooyu bi mu koy am nekkul woon président de la République parce que Karim bu leen fàtte dañ ko refuser loon privilège de juridiction au prétexte que fait yi ñu koy reproché bi ñu koy reproché il était pas ministre de la République débat boobu def naa amoon na fi kon jurisprudence pour jurisprudence on peut opposer la même chose à Macky Sall que 8 milliards yi bu la ko Abdoulaye Wade di may boobu nekkoo président de la République parce que boobu yow balaa ngay prêter serment nga dugal d'abord sa déclaration de patrimoine avant la prestation du serment le 1er avril donc tu n'étais pas encore installé président de la République kon duñu la ko toppee président de la République mais haute trahison ki am majorité Assemblée nationale moo koy définir on peut qualifier effectivement de haute trahison le fait que mu confisquer la volonté populaire le fait que mu violer constitution bi parce que moom d'abord dafa def parjure bu ñu prêter serment dafa yëkkati loxoom ni je jure devant Dieu et devant la nation d'observer comme de faire observer scrupuleusement la constitution et les lois waaw léegi kooku waat loolu mu ngi mel ni Rose Wardini bi waatoon ni qualité de nationalité exclusivement sénégalaise ñu jàpp ko mais moom li mu waat dafa violer constitution bi après kon dafa kafara ci waat loolu mooy parjure il a fait un parjure kooku c'est de la haute trahison beneen haute trahison ArcelorMittal 2012 bi muy ñëw Ablaye Wade dafa attaqué ArcelorMittal tribunal arbitral de Paris ñu condamné ko pour mu fay Sénégal 2500 milliards Macky Sall ñëw transiger pour 75 milliards daal di koy baal 2425 milliards yoo xam ne ñun ñoo ko moom loolu noo koy qualifié c'est de la haute trahison 2425 milliards yaa ngi doog a ñëw nga ni baal nga ko indien yi ndax mbaax waaye léegi ñun soxlawuñu loolu est-ce que noonu la demee parce que moom moo war a baale sax est-ce que noonu mais xoolal récemment société bi exploité suñu or bi Eindhoven SGO 150 milliards la war a fay de taxe mais ñu ni baal nañ la léegi fayal 20 milliards
ñu baal ko 130 milliards boobu moo mujj boobu Guy Marius Sagna mu ngi ko porté il y a quelque temps boobu c'est très récent ça fait 2 mois. 130 milliards. mu nekk un gap de 130 milliards bu ñu moom ñun yow nga ni baale nga ko donc autant d'agissements qui peuvent être qualifiés de haute trahison su ma ak yeneen. su ma déggee baale gi ci ressources naturelles yooyu man j'ai envie man wax la ci kuy gëstu. ci wàllu wi. comment se porte ñun nos ressources naturelles actuellement. À l'état de bradage parce que dama lay jox benn exemple rek. mooy xam nga maître Moussa Diop moom ci ñuy war a génne njëkk a génnee ci kaso bi la bokk. Pourquoi. parce que nee na Mimran dañ ko jox ay contrat c'est vrai gis nga oru Sénégal 10% la ci am la ci amoon. la ci amoon. waaw ok 10% yooyu sax jaay nañ ko mais Mimran 20% la am ci oru Sénégal c'est-à-dire benn nit Mimran moo Diagne Ndiaye mu nekk biir présidence. ñoom ñoo ëppale Sénégal ci oru Sénégal loolu nag nga ko mën a justifier. ñoom ñoo ëppale. Mimran 20% la am. c'est compliqué ce pays. Sénégal 10% la amoon. ci rapportu ITIE bu mujj. ci blogu Euromine Joint Venture Group. Sénégal 0% la fa am d'actif. te ñoom nee nañu 10% yi ñu jaay dugal ko Prodac. 10% d'actifs supplémentaires yi la bokkul ak 10% yi ñu code minier bi may dès le départ. kon ñun waroon nañu am au moins 20%. en principe amoon nañu possibilité am 20% mais ñu jaay suñuy droit de préemption à 10 millions de dollars muy 5 milliards ci jamono jooju dugal ko Prodac mu seey man maa ko waxaat ko parce que daf ma metti parce que man loolu laay gëstu te bu dul woon dëgg du ma ko waxaat ko duñ ma may ma waxaat ko bokk kon un Mimran nag nga mën a comprendre mu am 1/5 de tout notre or ñun ñu amuñu dara lii mooy Sénégal. cimenterie bi ñu tabaxee Sénégal yëpp étranger yi ñoo ko moom Crémier moom Sococim man Sococim bu njëkk bi ma gënee jeune dama foogoon société nationale de cimenterie la Sococim. te loolu la ñuy wax. loolu la ñuy wax souvent. waaw c'est en tubaab Crémier donc ñoom ñooy jël suñu kew bi transformé ko def ko ciment di ñu ko jaay moom la ñu tabaxee toutes les villes du Sénégal et la sous-région dañ koy exporté. À partir de 2000 mu am une autre cimenterie Ciment du Sahel Layus moo ko moom bon il a la nationalité sénégalaise bëgguma def chauvinisme il est d'origine libano-syrien kooku yooyu nga xam ne ñoom dañuy génnee seen xaalis après ñu am 3e cimenterie kan moo ko moom Dangote un Nigérian xaalisam Nigéria lay jëm te moom muy dugal loxoom ci phosphate bi ñu ngi waaj a implanter une 4e cimenterie boo xam ne moo gën a mag cimenterie yi nekk Sénégal yëpp pare na en phase presque en phase de démarrage léegi ñu démarré Maroc moo ko moom marocains yi ñoo ko fi indi donc ñun amuñu dara yokk nañu ciment bi cher na kaas rek lañ ci am te ressource bi fii lay génne Sococim depuis 1948 mu ngi produire ciment Rufisque Bargny bi mu nekk fa lay wàqi ba léegi di fa am matière première parce que la ressource est exploitable indéfiniment en profondeur boobu ba léegi mu ngi am ressource naturelle mu ngi am matière première plutôt qu'en sera-t-il de Ciment du Sahel gis nga fi ñu ko boo jëlee péage bi crête yooyu nga xam ne day weex tàll loolu yëpp c'est du calcaire kon kooku mën na fa installer ay centaines d'années te day am toujours matière première waaye léegi ñun pourquoi mënuñu am société nationale de cimenterie ñoom ñu ngi créé SOMISEN société minière du Sénégal ma kontaan foog ni dañuy exploiter ay titres miniers au titre de l'État comme Petrosen mais non ils vendent nos actifs donc ni mu demee ci or bi noonu la demee ci phosphate bi ñu ngi koy jox étranger yi ba noppi di jéggaani engrais te engrais phosphate lañ koy defaree actuellement phosphate prix am dafa yokk de 3 Maroc fi mu nekk nii dafa nekk ci donkaasi gi parce que c'est le premier producteur de phosphate donc phosphate moo yor l'agriculture moderne mondiale fi mu nekk nii c'est une ressource qui est de plus en plus rare yow nga am phosphate dem Ukraine di yelwaan blé yow mënoo développer sa agriculture nga ne nañ la dimbali ci yow loo dundee blé yow blé bayoo ko fi sax yow moom nga dem di jéggaani ñu lay yónnee blé ak engrais blé ak urée ak engrais la Macky Sall ñaani woon blé ak engrais
du gaz. Du gaz, parce que ouais. dañuy soxla gaz ci composition. Justement, mais urée bi ak 10 20 beeg 15 Ça, c'est 15. un grand pas, quand même. C'est pas un grand pas, c'est un retour à li fi amoon parce que amoon na Senchim qui était un pendant de la Sococim bu doon defar ay engrais mais Senchim dañ ko liquider dañ ko rey sous Landing Savané d'ailleurs et c'est bizarre que mu nekk sous Landing Savané parce que moom il a été ministre de l'industrie ci magistère am la ñu suul Senchim moo doon defar engrais yi nga xam ne moo doon jógee ci phosphate Mboro bi donc loolu yëpp mu ngi fi mais ñun mu ngi mel nii rek lu gën a simple les ressources halieutiques suñu jën yi suñu géej gi Mauritanie am na jën Guinée-Bissau am na jën diggante bi Sénégal amul jën pourquoi parce que dañuy signé ak Union européenne ñu jël ressource bi yóbbu jël ay milliards jox nguur gi te ñun duñu gis milliards mool yi duñu am jën après yi sax c'est encore plus grave c'est plus large ménage yi yéen du ngeen am jën bu baax léegi da ngay gis ay jën yoo xam ne ay tël la yoo xam ne dañuy ni sax der bi suux rek ngay gis doo gis waasintóor doo gis xaw a xam ban façon jën la yooyu la ñuy lekk léegi hein lekk nit ñi waasutuñu butti jën comme ñu daan amee suñu temps là ñun mais nous on mangeait de la pêche du jour amatul parce que chinois yi dañ leen autoriser ñu napp ko donc ñoom dañoo jaay géej gi kooku ressource halieutique ressource naturelle la dañ koo jaay tubaab yi ak chinois yi ñun ñu tumuranke mais kilo coof 6 000 francs jën bu baax léegi au poids ñun daaw ñu peese jën léegi au poids lañ lay jaay boo demee ci poissonnerie da ngay peese au poids lañ lay jaay bu njëkk ay saam lañ lay jaay wala ay siwo ça n'existe plus donc noonu la ñuy brader les ressources halieutiques noonu la ñuy brader les ressources forestières gis nga problème mu Casamance bi avec le bois bi ñuy dugal Gambie di ko diil foofu noonu la ñuy brader l'or le zircon le phosphate le ciment lépp lu ñu am daal nguur gi daal ñoo ci am ay milliards ñoom tabax fii seen ay immeuble tiim ñu seen i doom nekk à l'extérieur population yi tumuranke léegi dans les zones mais bu ñu waxee ci li ñuy waaj a exploité muy gaz bi aussi tamit loolu aussi tamit waaju gu ñu exploité de ca lañ jëmuñu ci de nee nañ duñu génn 2024 dinañ ko génn de ah bon bu fekkee ni Macky Sall bàyyiwul nguur gi je te jure kenn du exploité ah bon xam nga dama dégg keroog ñëw na waaw teg ñëw na lépp ñëw na mais gis nga les gens de mer et ñi nekk ci plateforme pétrolière yi xam man dama ci am ay booy seen secrétaire général dafa def benn communiqué à la suite du communiqué de l'ordre des avocats bi ni dañu bëgg ñu tenir les élections à bonne date ñoom tamit dañuy def communiqué maa ngi nekk ci rajo oto bi laa dégg communiqué bi ñu ni ñoom dañu bëgg SeneInfo International SeneInfo International abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew